mbokk yi Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan yàlla boroom xalima gi du laal suuf macha allah laal leen bant xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp ay li ko wut xam-xam jaral gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew daanaa leen wax lii di sedd li saxaar Afrique moom gisuma ku ko ci man Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou maa ngi feeg mbir mu yéeme sax waaw lan la mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si lan mooy njariñu xorom si mu ni ma bépp diggante bu yàqu bépp diggante bu ñagas xanaa dafa fekk amoo ci xorom si waaw secret bu doy waar la ci boole Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam sangatu bayre moom benn la ci Afrique lépp lu jëm ci muslaay kaaraange dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga fële ca Thiès ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw yow mi lijjanti ay kayit mu tëla gàllaaju kër xale bu të ay mbokkam bu tee lu jëm ci wàllu plante kenn mënu ko ci réew mi ndoxum siti góor gu néew kattan hémorroïde jigéen guddul yëg bànneex Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax yow mi bëgg a jokkoo ak moom 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir daw leen seeti ku ragal yàlla te am xam-xam Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy su ngeen bëggee dégg dëgg daal Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Macky Sall ak Abdoul Karim Wade attaqué nañu wala boog dinañu attaqué incha allah mooy conseil constitutionnel def ab recours pour Ousmane Sonko génn ci li nga xam ne mooy liste bi nga xam ne moom la jiite ndax jàpp nañ daal nekkul yoon muy dem ci élection yile kon dañu dugal retour te conseil constitutionnel Assane jàpp nañ bu leen tontoo dinañ invalider liste bi ndax Ousmane waru koo jiite ndax daa amul dossier ci diggante aji ak Mame Mbaye Niang dañ ko cee condamné woon Abdou Karim mii ak Macky mii loolu la ñu wax. am na solo ban journal la bind loolu. xam nga su ma la toppoon. man tamit su ma la toppoon nii la demal wëri ko. waaw man xam nga fi mu ne mën naa lay topp say wax. man dama wëri ko man xam naa li ko bind mais mënoon naa la demal wëri ko. voilà garaawul xaamal leer te fa laa jëm ak yow nag comme léegi da nga may wax yi léegi soo ma laajee man demal wëri ko. non yow yaa war a dégg nga tey ni ma fi ma ko jàpp. non yow yaa war a indi mën a laajee da nga war a indi. Modou jox ma waaw communiqué bi dina la dab. voilà communiqué lañ def. léegi nag man gëm moo waaye dama ne communiqué la. waaw dama ne communiqué boobu man gëm ma ne si président Macky Sall la jógee wala Ablaye wala Karim Wade gëm moo. ci kon jàngatal mbiri ndax loolu du xam-xam. lan loolu ñu wax ni ñoom lañ leen def du xam-xam. du diplomate du lenn daal. ñu ne dañ ko communiqué après journal reprendre. journal bii ko bind na xoolaat fa mu ko jëlee ji woon ba xam loolu fake news la. président Macky Sall. fake news la. loolu fake news la lii. lan lii journal bind fake news la. fake news. waaw fake news. waaw xaaral Assane ay avocat bul dugg foofu ay avocat seeni avocat ñoo ko bind. avocat kan. ñoom seeni avocat ñoo bind la ñoom ñaar ñoo ko bind. ñoo bind pour saisir conseil constitutionnel. waaw seeni avocat mën nañoo am xëy waaye président Macky Sall laa ni. waaw mais avocat bu bindee dara kay pour man déggante ne saisir na kii yëpp client. xam nga président Macky Sall dafa def projet de loi daal di loolu lépp mu jëlee ko fi. kon mënu see dellu si waat loolu mënut a ne. mënu see dellu si waat. mënu see dellu si waat kon ñu ko bind fu ñu ko teg. kon ñooñu ko bind damaa yaakaar dañoo topp li leen neex rek ñu bind ko mais président Macky Sall xalaatut a dem naan day def recours si Ousmane Sonko bañ a bokk wala Karim Wade di def recours buñ ne woon sax ñeneen. buñ ne woon ñeneen ñoo ko def ma mën koo gëm. kon feeg yuusu la daal feeg yuusu la loolu kon bu si kenn bàyyi xel xam leen ni loolu amul. te man gëm ma ko te yéenuwul maanaa ndax bi nga xamante ni waroon nañoo def recours ba mu si doon tiit mooy bu kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias ñu ne waa Pastef bu ñu defee recours du jàll. bu doon Macky Sall da koy def. voilà am ñu ne ma waa Pastef de bu leen leeroon ne bu kenn tàllalee baaraam donc Barthélémy Dias du jàll du tax mu tàll baaraam danañ bàyyi mu jàll. kon nag bii nga xamante ni nag moom kenn mënu si tus ñun dañ si def recours yaakaar naa ne waaye di googu daal. ñu duñ ko def ndax loolu ak waaye di la ak matadi. mais recours kenn moomu ko. waaw déedéet recours am nañu ko moom. joxe hélas. barke yàlla recours kenn moomu ko.
neex def loolu recours moom ak waaye dina moom. déedéet. waaw loolu moom. mais seeni avocat ñoom boroomi xam-xam nañ suñ gisee ni lii war nañ cee attaqué conseil constitutionnel. noonu avocat yi ñoom xanaa binduñu woon li fi aw xamuñu li fi xew xamuñu ni mbir mi demee loolu moom bu ñu ko defee moom yeboo bu dee ab avocat ko def yeboo ñu jël leen gome bu dee président la bu dee ñoom président Macky Sall ak Ablaye yeboo kenn bañ leen woteel ñu gome leen. waaw d'accord. Ndiogou. waaw. dafa mel ni de gaañ yi maa ngi koy wax léegi moo du naan ko ndax bokk na ci nite. lii nii ñu nar a def. ndax diggante ñaar ñii kenn ku ci nekk ay ponkal ngeen te jàpp naa ne bu leen ay avocat wëri ay magistrat yu mu doon ñoom ay ponkal la ñuy doon. ndax nite na nga dem di attaqué loo xam ne ci ñaari dossiers yoo xam ne kii nañ ko yóbbu nañ ko ba daal di koy gome. Assemblée nationale. waaw mais xam nga ça dépend ci jubluwaay bi xam nga ci politique dafa am lu ne nit ki da koy def léeg-léeg nit day def loo xamante ni sax du ndaba ko yitteel. mais li ko yitteel mooy lii ñu ciy def. wax waaw parce que ñoom ñaar ñoo bokk même coalition. du dëgg fi mu toll nii tey dañu bëgg a wane ni jeu bi entre ñoom la. ak Pastef c'est pour écarter. mooy sàmm sa kàddu. waaw ndax waa sàmm sa kàddu nee nañ ñoom ñooy premier. non waaw non c'est que. xam na ñoom seen biir dañuy jongante. waaw xam nga léegi nag kan moo ci sës nag ci kii kan moo ci def. face ak Sonko kan moo ci def Sonko adversaire ñoom loolu la ñuy xëccoo fi mu toll nii. ndax bu ko defee nag léegi nga xam ni ping pong bi day nekk entre. Pastef ak kooku waaw loolu marche prix boobu la ñuy xëccoo quoi maanaam place boobu la ñuy xëccoo fi mu toll nii. xam naa li nga wax place boobu ñuy xëccoo nag moo waral pareen saa yenn jeux yi nga xam ne ñun ñoo def lii mais wutoo ci pour am ci. ndam mais da nga ciy wut rek pour après. booy commencé gis nga nii kërëb comprendre nga léegi nga activé waale say kii bu ko defee ñu créer benn genre loolu ñii Macky Sall li mu def lii ak lii ñooñu kii xam nga coow yi jóg ku ci nekk am benn gis-gis boo xamante ni bi am nga ko ci mais loolu jàpp naa ni booy dépassé nañ foofu. waaw parce que dañoo focus nañ xam ni genre divertir yooyu ñuy divertir di sànni yenn kii yi fi mu toll nii booy taluñu ku leen sànni dara le 17 la ñu. ña nga ca la ñu focus. waaw fi mu toll nii nekkatuñ ci yooyu quoi. donc mais saa nee na fake use la. ah non ñoo ko def. dañoo def fake use kii non mais ping pong la ñuy bëgg rek. mais fi mu toll nii boo sànnee sa bal bu la booy faalewut ne ci li ñu ne léegi tey nga xam ne bii doxatul parce que xam nga ni loolu ngay def. pourtant ñee ñoo njëkk a sànni lancé boobu de. waaw ndax ñee semaine bee cokkaas nañ. waaw cokkaas nañ. dem nañ def ay kii mais booy bi dañ moo indi mature bi nga xamante ni bii booy mature nañ ko ci diggante bi booy dañoo jekk xëy rek màgg. waaw moo jaaxal ñëpp nag fi mu toll nii. booy li ñu xëy rek màgg doon ay mag xam li leen tax a jóg nekk. fi mu toll nii boo gisee wax dëgg fa yàlla ni ñu yóbboo gars yi ardo ci internet bi. kenn mënu la ko wax donc yooyu ñuy def noonu loolu lañ ci jublu mais booy nañ gën a focus. gën a continuer di partager seen liste yi di xamle gox bu nekk seen kii yi teyit di fàttali. parce que il faut di fàttali ma gis naa sax ku ko wax ne dee leen dugal vidéo yi Ousmane Sonko yu njëkk ya di fàttaliwaat kàddu yi nga xamante ne bi mi ngi ko doon wax mais aussi tamit loolu baax na mais aussi tamit di pour wanewaat les autres ñooy ñam il faut ngay wane bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko kàddu yu rafet yi ñu ko doon wax ak ni nga xamante ne bi noonu lañ ko doon tam-tamalee quoi yooyu yëpp war nañ koy yu neex yaayu koy moom nag kàddu yu rafet yi mu leen doon wax nag. moo yooyu jaru ko d'accord